بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di nuyu mbokk jullit yépp di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko ñëwaat rek ak seen mbokk Khalifa Babacar Kandji ñu ñëw ci Al Khalifa TV di ñaan mbokk rek ñu gën a partager gën a aimer pour ñu bëri man see jot di ñaan tamit ñu gën a di abonné ci chaîne bi incha allah su ko defee rek tey ñu bëgg a ñëw ci xadis bi ñu tiim nii mu doon xadis boo xamante ne dalay fàttali wala dalay bàyyoo xel la nga xamante ne mooy ëllëg yowmal qiyaam di la wax ne am na ñaari mbir yoo xamante ne moo ngi taxaw di la xaar waaw benn bi mooy àjjana benn bi mooy safara benn bi nag li mu man ci yow mooy soo jëfee jëf ju baax mu mën laa jël ombat la ba yóbbu la biir àjjana beneen bi mooy ban soo jëfee jëf joo xamante ne jëf ju bon la wala jëf joo xam ne yàlla gërëmu ko ëllëg soo demee dina la ombat bu dugal la nga xamante ne mooy safara moo tax ñaar yooyu dina tax nit ki lépp lu muy jëf rekk mu bàyyi ci xel yàlla subhanahu wa taala waaw xam na ne soo defee lu baax soo demee fekk fa soo defee lu bon soo demee fekk fa su la yàlla jéggalul waaw kon de xadis bi ci loolu la lay junju mooy ñaari mbir yooyu moo tax àdduna du kër mbokk bi àdduna du kër moo tax suñu yaakaaree àdduna lépp rek dafa war a neex soo moytul di nga juum waaw di nga def loo xamante ne waroo koon def di nga sàcc di nga agressé dina dëkkee di jaaloo dina dëkkee di naan sàngara dëkkee nekk di def lu la neex parce que sóoraale woo ëllëg yowmal qiyaam xam na ne ñaari kër yooyu ñooy taxaw di la xaar waaw waaye nag àdduna nit ki dafa war a xam ne yàlla dañu fi indi rek pour man ñoo examiner ëllëg yowmal qiyaam ci yu baax yi ak yu bon yi moo tax àdduna jaar-jaar rek la mbokk bi jaar-jaar la waaw dañ war a xam ne àdduna jaar-jaar la kon su ko defee ñu ñëw ci xadis bi incha allah xadis bi nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ci wax ni dafa wane walladi nafsi bi yadihi law raaytum ma raaytu moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne dafa giñ rek moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ne walladi nafsi maa ngi giñ ci kenn xamante ne sama bakken bi yadihi moo ngi ci loxom mooy yàlla subhanahu wa taala mu ne law raaytum ma raaytu mu ne soo leen gisoon li ma gis man yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ne la daxiktum di ngeen ree xalilan lu néew mu ne soo leen gisoon li ma gis mu ne di ngeen ree lu néew moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag wala bakaytum kathiran ngeen jooy lu bëri mu ne soo leen gisoon li ma gis man yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ne di ngeen ree lu néew ba pare di jooy lu bëri moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam xul naa saxaaba yi ne ko yaa rasulallah wama raayt ñu ne ko wama raayta loo gis yow yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam xaala mu ne leen raaytul jannata wan naar mu ne dama gis àjjana ak safara mu ne loolu moo tax moom yonent sallallahu alayhi wa sallam mi jooy lu bëri ba pare di ree lu néew moom yonent sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk bi ñu bàyyi xel ñaar yooyu mooy àjjana ak safara ñaari kër la de kër yooyu nag benn bi lu baax rek la àntal benn bi lu bon rek la àntal waaw moom rek la àntal kon su ko defee rek incha allah ñu bàyyi ko xel wasalaamaaleykum wa rahmatullah